mbokk yi jërë ngeen jëf seen ànd ak télévision Futur Média ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi li ci gën a fës marche jàngalekat yi ca Thiès waa CUSEMS CEMS la ñuy sàkku mooy nguur gi wàccook dige ak xaatimoo yu dox seen diggante ngir gën a suqali jàngalekat ak jàng mi fii ci Sénégal loolu di li gën a fës ci li ñu nar a waxtaanee ci xibaar yi nees gis ñu yaatal ko. mbokk yi salaamaaleykum rahmatullah ñuy tàmbali xibaar yeeg Thiès enseignant yi fa tase dox CUSEMS SAEMS ay junni la ñu woon fësal seen xar foofu ca Kees Cheikh Anta Diop say latir teewee marche boobu. mbooloo mu takku ay jàngalekat bokk ci syndicat yi di CUSEMS ak SAEMS doore doxam ñaxtu bi fii ci buntu lycée Malick Sy dara luñ ci def. tey ñu ngi nekk fii Thiès pour marcher. protester contre li nga xam ne moom la gouvernement bi bëgg a def ci suñuy accords yi ci accords yi dafa am ñetti poñ yoo xam ne day fi amoon solo trop muy peyooru jàngalekat yi njiitu réew mi moo ci engagé wu te engagement boobu dañu bëgg ñu respecté ko beneen élément bi mooy lenteur administrative procédure mais le corps des administrateurs scolaires ci question yooyu yëpp lu ñuy xaar mooy que gouvernement bi jox ñu ay réponses yu wóor tey ñu ngi nii Thiès dinañ évaluer mais lépp lu ñu laaj pour que ñu def ko dans le futur dinañ ko def. mi dafa am jafe-jafe tey jii ndàmpaayu dëkkuwaay yi yamale amut jàngalekat yi sonn nañu ñu ngi enseignants yi daanaka jóge woon nañ ci daa ñu amal yeneen ci yeneen i gox ci fan yi